wolof njaay nee na ku ñu fay sa bor nga mer li nga leble woon rafetul nañu xool lu ñuy leble as gor kenn du ko weer as gor kenn du ko toxoxal as gor kenn du ko humilier as gor kenn du ko teg ci mbedd sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum nee na sëñ Babacar Sy danaan wax naan borom kilifa du gàggantikoo ci mbedd wante yenn saay nga bootu ci koo foog ni kilifa la te wulaay mutul sax njaboot bay mat kilifa boo ko méngaatlee yow li ngay posé ak moom li muy posé ci société bi ci wàllu nekkinu askan wi ak ci wàllu diine wërsëg nag gën a dof la fu ko neex tegi bagaasam xamewul kan mooy kan waaye ku wéet xam sa bopp nag te ku wax feeñ te penc mu jàmm yendu suba ba ngoon ma nga fa xam lu mu waxul respect daal mooy àdduna boo mën nga baal ku la dóor mën nga baal ku la mbéj mën nga baal même ku la saaga mën nga baal ku la tooñ mën nga baal ku jël sa alal mën nga sax baal ku joggaate sa ay droit mais da nga fexe ba lii moom bul ko musa baale muy sa dignité ak sa personnalité bu ko kenn piétiner ba nga nangu ko bu la ko defee publiquement def ko publiquement bu la ko defee ci secret def ko ci secret bu la ko defee ci mbedd def ko ci mbedd nit kenn du ko doyadel ak nu mu mën di mel nit la bu dul sax fi mu toll ci dund société bi mais moom ci boppam jëmmam yàlla daf ko jëkk a teral te warmal ko baale lépp waaye bul baale kuy piétiner sa dignité ak sa personne. mbaa jamono soppiwu la ba nga fàttali la faloon mbaa fuuy dabu la ba nga fàtte yaay kan mbaa bàyyiwoo sa xarit yi nga amoon démb ndax amu tey bul juum mais ma nopp tuuti ma wax la da nga am fulla te garde sa personnalité doonte amoo li nga am nga doyloo ko day tax nga noppalu ci àdduna Alaaji Ibu Saaxo nee na nit la yàlla bindee mu nekk jaamu ki am alal donte du mus ci alal ja doon noonu ki amul alal donte lu mu am bokk ko moom jamonoy complexe la yow nag xàmmeel ki nga séqal teraanga bu amee ak bu amul bul musa gën a lante ndax nit ki dafa am bi wéyul man bi wéyul te yow sa nekk gi nga nekk nit dafay wéy ëllëg ba yomal xiyaam nañu garder suñu personnalité.